xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D député bii di Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa FMI jëlee akub ndogal ne dañuy amal ci réewu Sénégal akub examen interne ngir daal di fexe xam lu sabab ci réewu Sénégal mu daal di fi am akub det kase te ñoom yëguñ ko woon ci waxtu bañ ko waroon a yëgee. si li ni mel député bii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne ba réewu Sénégal ci gouvernement président Macky Sall di fi daan amal det kase ne waa FMI yëgoon nañ ko waaye nag waa FMI dañ doon bañ kookee di président Macky Sall daal di ñàkk doole bi mu daal di am wala mu daal di ñàkk doole candidature am bi nga xam ne moom la namoon a samp ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn ndax ne waa FMI képp ki nga xam ne da ngay jëflanteek ñoom ci noo xam ne moom moo arrangé nu seen institution bi di daal di doxee ne ñooñee dañuy daal di fexe nuñ la maintenir au pouvoir ne lu leer ba am moom mooy que ne waa FMI ginnaaw ba fi waa régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi daal di fiy amal ay dette publique yoo xam ne baaxul woon ci benn doomu réewu Sénégal waaye baaxoon na ci waa FMI ne ñooñee ñoo tàmm woon daal di gëmm seeni bët daal di bàyyi waa régime président Macky Sall daal di doxal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa FMI complice lañu woon jëmale ko ci det kase bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall amaloon. donc ne résultat yi nga xam ne moom moo na ma daal di bàyyi ci seen examen interne buñ na ma daal di amal ne résultat yooyee ñëpp xam nañ ko te moom mooy que ne ñoom ci seen wàllu bopp xamoon nañ ko ne ci réewu Sénégal dañ fi doon leb xaalis ba noppi di ko daan nëbb. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.